mi ngi noonu kon incha allah kon loolu la nga xam daal mooy li ñu gàntal ñu dem kon directement rek ci Bougane Gueye Dany Assane tey jii war naa wax loolu yi defe naa démb sax yaa dugal photo bi ci information bi ci groupe bi man la daal Bougane la ñu wax ni tey jii dina wax ci àjjuma ji xaw ma nag ndax dana wax ndax waxoon nañu dina wax te waxul ba léegi xaw ma nag ndax tey dina wax ak it bu waxee daal sénégalais ñu ngi xaar lan mooy xew. ndax sax wax trop tard. non trop tard na mais leen rek laa xaar ci moom mu jël ay responsabilités maanaam jurut explication. nii loolu. maanaam jurut explication jurut na jël ay responsabilités ni leen man de Amadou Ba laa àndal te moom laa jàppale. waaw su boobaa weesul. weesul. ok wala mu jël ay responsabilités ni leen Jomaay laa àndal te moom laa jàppale. wala mu jël ay responsabilités ni Serigne Boub laa àndal moom laa jàppale. wala mu jël ay maa bëgg léegi na jël ay responsabilités am te ñi mën a àndal waaw wax ji ñi mën naa ñëw wax toog ba jóg te waxul lii nga wax ñi mewu ko de non xam nga tey ji mën na toog ni bu ngeen gisee nangam am na ñu naan nangam wala ñii affaire yooyu yëpp jëru ko maanaam toog ba jóg te du wax ci élection yi ñi me na ko non ma ni na jël ay responsabilités ni diw laa àndal nañ def élection yi leer ñu dem si jàmm ak salaam jeex na mën naa gàtt mën naa leer waaw kon day wax ni diw laa àndalaat mais nee na woon waxoon na fi mu jëm non dafa waxoon ni bu Ousmane Sonko bokkee moom lay àndal. bu fekkee nag teg na koo xamante ni du anti système. mën naa ànd ak moom. waaw moo tax ma ne waxoon na fi mu jëm. nu fu mu ko waxee. mooy li nga wax léegi. du bu fekkee dafa teg koo xam du anti système. waaye fi ni nii anti système bi ànd ak ñoom ñoo tax. kan la teg ku mu jiital. Jomaay la mais dafa ànd ak anti système bi. Assane dégg nga utal Bougane ak bunt. non déet mais anti système fi mu ne nii moom système ak yooyu amatut fi mu ne nii moom amatut fi mu ne nii moom ñëpp nga waa PDS ñii ngi naan dem nañ si Sonko. ñoom Mimi Touré dem na ñëpp nii affaire anti système dañ koy redémarrer waat Sénégal bu fekkee ni président bu mag bu bees ñëw na. yow lan moo tax Assane ba léegi mënut a dugg sa bopp bi ni léegi système aw doxalin la du ay nit. non damaa bëgg rek ñu redémarrer waat. Sénégal tegaat Sénégal man li ma jaaxal lan moo tax sa bopp bi mënoo système laa bëgg ñu jël ko teg ko ne léegi dama la bëgg a laaj lan moo tax ba léegi mënoo dugal sa bopp bi ni système aw doxalin la. waaw aw doxalin la. waaw waaye doxalin nag yëpp si yam damaa bëgg ñu redémarrer waat defaat Sénégal gu bees. lu ñuy redémarrer waat Sénégal defaat Sénégal gu bees defaat njiit yu bees. kon ñii duñ ñu bees ñii duñ ñu bees. non comme ça bu ñu faloo ba pare laa wax tey jii exemple ku mën a falu ci réew mi ak ku mën a doon mais bu ñëwee na teg Sénégal gu bees ay affaire système ak maam redémarrer waat Sénégal ñu amaat beneen Sénégal. mais Sénégal léegi da ngay gis ñu ne kii anti système la suba mu ñëw ñu ne doonut anti système nga ñu ne kee fee la nekkoon. ñu ne yaa ngi xalal Bougane aw yoon. non xalalu ma ko aw yoon man mi bañ ba ne ko jëlee sa responsabilité kay xam nga ne xalalu ma ko yoon. ok waaw na jël ay responsabilité wax ni kii laa àndal point. d'accord ok maître Alaaji Bougane nee nañu tey lay wax man nag maa ngi koy xaar ba keroog ma kii parce que waxoon na ma fi ñaari yoo xam ne ba léegi waxut. tey moom day wax. waaw léegi nag réew mi daal di xaar Bougane lu muy wax est-ce que trop tardul. waaw xam nga Assane a ngi nii ci supprimer ay application ci téléphone am bi la dëkk. waaw. day jékki-jékki téléchargé waat leen. waaw. waaw léegi nag yow lañ ma la laaj. bëgg dëgg de day supprimer téléchargé waat. pare saay li ngay jàpp ni baaxut maanaam pare saay doo ko soxla. mais da ngay jékki-jékki xam ni da nga ko soxla te sa téléphone boobu boo ko réinitialisé woon boo ñëwaatee application yi dina am yoo xamante ni bii ña nga fay nekk. loolu mooy li nga xamante ni mooy yëf yi comprendre nga am na loo xamante ni bii tey système bi moom jàppeel ni kii baa ngi fi nu mu tuddati. xam nga liy doxal mbir administration kii yéeg yëpp. ñoom ngay jàppee ne ñoom ñooy application yi rek ñoom ñooy yi nga xam ne ñoo ànd ak téléphone bi nga xam ne même boo supprimer duñu loolu nit ñi nag ñooy yi nga xamante ni mooy yi ngay soxla. di ko ci dolleeg di def ak di def kii boo yoree téléphone yow léegi tey boo ma joxoon téléphone bi. amaana bu may télécharger du ma ci def yooyu mën naa jël tamit yeneen yi nga xam ne yow supprimer woon nga ko ma defaat ko ci. loolu mooy li nga xamante ne bii mooy yëf yi. te moom it sax day jékki-jékki raxas téléphone am. waaw installé waat. daal di jotaat ay application jëlaat application defaat ko. loolu laa bëgg ñu def ko waaw c'est que mooy l'anti système. c'est que loolu laa la bëgg a xamal quoi ci mbirum. leneen li am wax dëgg fa yàlla carrément man jaaxle naa quoi. ci. waaw c'est que Bougane bu war a wax loolu lu ko war a def événement Bougane muy wax. Bougane waaw.
ci lan la nit ñi événement bi kay sukkandiku rek mooy ba war koo parce def que événement xam bëgg bëgg a wax ne Bougane a ngi wax Bougane buy wax mi ngi mel ni rek Assane a ngi wax wala maa ngi wax wala keneen a ngi wax. xam nga dafa yore mouvement. waaw doon dem ci élection yi ñu kale ko. ñu ko doo dem. def déclaration fii. est-ce que tey Bougane bu yorutoon télé ak rajo bee est-ce que buy wax nit ñi dinañ ñee Bougane am na mouvement Assane Alaaji am na ñu am mouvement mais bi ñuy wax faale woo ko sax Bougane bu fekkente Bougane télé ak rajo donc moo tax nit ñi naan Bougane a ngi wax de parce que télé bi ñoom ñooy dëkkee nit ñi ak rajo bi naan te kañ lay wax kañ lay kii ñoo ko installé ci bopp nit ñi ba mu mel ni géant politique la te fekk ne kii wut. mais am na électorat. xanaa xam Bougane rajo bi ci li ko sànq ci politique ci la. rajo bi waaw maanaam da koo jox doole ju mu amut ba mu yaakaar ni am na doole moo tax mu du jàll parrainage waaw parce que dafa defe ne am na doole te amut doole xam nga ñi nga xamante ne bi jàll nañ parrainage dañuy liggéey mais maanaam moom day jàll mbir mi laataan mu koy yegg si laataan muy yegg si da koy jàll moom ci boppam parce que dañu bëgg ñoom xam nga ñoom demuñu conseil ko maanaam dañuy préparer l'opinion préparer public bi ne leen kii ponkal la muy mesurer boppam ci ñi nga xamante ne bi dañu représenter lu bari ci réew mi représenter 15% ci réew mi parce que dañuy dem ci élection yi nga xam ne moom mujjee am muy élection présidentielle ngay natt sa bopp ci ñooñu te yow jàllugoo parrainage. waaw mais Alaaji boo yoree mouvement di nga am électorat bu yàgg. moom am na mouvement non mouvement yi mouvement yi bari nañ. mouvement ban mais moom Alaaji nag Bougane yàgg naa dugg ci àll bi di liggéey. waaw mais liggéey mais dafa war a feeñ ci ay élection dañ koy xeex président Macky Sall koy xeex. yan élection lay feeñ. président Macky Sall koy xeex. non ku ko xeex. ñaata président Macky Sall kay bu xeex kañ. xanaa ñi mu war a gën a xeex kañ mooy ñi nga xamante ne bi ay ponkal lañ. Bougane ñoom lay xeex. Bougane mi duy fii place de la Louga. waaw duy yomb na duy xam nga ni duy moom ça dépend ci say moyen waaw boo am na noo xam ne boo ko amee moyen mën ngaa duy ay béréb du dëgg. mais waxam moom Alaaji lu nit ñi di xaar la parce que Bougane kan moo koy xaar ndax dañ la koo xaarloo wala yow yaa dëggantaan carrément. non Alaaji yow xaaroo Bougane non xaaruma ko de wax dëgg fa yàlla lu ma koy xaare. xaaroo lu ma koy xaare pour exemple mu ñëw naa ni. élection yi di jëm de fas yéene maa jàppale diw. déedéet wax dëgg fa yàlla xaaruma ko xam nga man dama ko fi joxoon conseil ne ko Bougane parce que Bougane li mu bëgg a def man dama jàpp ni dafa desee mën politique parce que politique maanaam da ngay ji. waaw maanaam dafa pare wut pour ji li muy def noonu. maanaam njëkk naa ji gi yàqu mooy bi mu jàppale Idriss Seck. mu wëlbatiku àndaat ak ñoom Bamba Fall ak ñooñu. ñu yàqu loolu fi mu toll nii élection yooyu lay bàkkoo te maire yooyu ñooñu dañoo amoon seen i nit ba gañe seen i maire ba toog. comprendre muy bàkko naan mi ngi nekk kii te ñëpp xam nañ ñi nga xam ne ñoo laandaloon yooyu ay erreur la yoo xamante ni bi man pour man def na ko bi la yoon dama ne jeexoon na tey Bougane jouer carte boo xamante ni dina ko permettre mu amaat sympathie boo xamante bi dina ko am ci xam nga moom sentir na loolu parce que moom wax na ko fii bi mu ñëwee ñoom kii laaj ko mu ne forcément Diomaye lay àndal. waaw nee na amul comprendre waaw kenn waru ko fa woon a jiitu. si moom. parce que déclaré na ko ba pare muy kàddoom. mais mujj na ñëpp seeti ko. waaw mais kàddoom waa PUR dem nañ fa. waaw xam nga ñoom El Malick sax dem nañ ñëpp dem nañ fa. waaw mais kaddu gi nga xam ne moom la yëkkati woon fii. waaw kaddu googu mi ngi fi. maanaam loolu warutu cee dellu woon ginnaaw maanaam daf ko waroon a exécuter. mais ci diggante bi am na mais ci diggante bi. am na lu mu wax li Assane wax ni waxaat na ko fi de. la nee na li mënta comprendre mooy ñi taxaw ne dañuy incarner l'anti système. ba pare di recevoir ñoo xam ne ci système bi lañ nekkoon. moo ko kon nag bu fekkee ne xamut lan mooy système du nit bu fekkee ne xamut loolu tamit ndax mën naa war a mën a yorum réew. parce que tey réew mi kenn mënu koo yor ne doo ko yorandoog ñeneen ñoo xam ne ñi ngi bokkoon ci système bi mënul ne c'est pas possible. mënoo créé waat jékki-jékki rek ne da ngay jëli ji ay nit am na ñoo xamante ni bii tey ñi ngi liggéey ci système bi nekkoon ak président Macky Sall te ay nit ñu baax lañ nit ñu jub lañ. yaa ngi dégg nit ñu jub lañ nit ñu baax lañ. am na. si am na ñoo xamante ni bii tey ñi ngi naan anti système la ñuy incarné. te nit ñu jubadi lañ. waaw si. mais nit ñi xamaguñu ko mais ca kanam lañ koy xam après bu nguur ay nit installé ñu dëng ñu jubadi ñoom xamante ni bi ñu ngi ci biir. si ñooñu tey. ñi nga xam ne ñoom la ñuy yaakaar bés bu ñu gañee dootu léegi nga géeg ay xuloo parce que danañ leen jël dugal leen ñu xam ne ñii jubuñu tey jubuñu ëllëg. si yaa ngi dégg d'accord naa ak yow. ñoo xam ne ñëlee leen gën téeméeri junni yoon kon loolu du raison.
comprendre nga. si nit da ngay la nga say wax boo xasee ba wax dara sa wax da lay jiitu nga ne sama wax di jiitu na ma lii de xas naa ko ba wax du ma ci dellu ginnaaw du waroo cee reculer dellu ci lu doy ni tarafatal ay ni parce que jaaduwut nga wax li ngay wax ba noppi léegi nag bu fekkente ni bi da nga nekk nag léegi yor ay journalistes ñuy wax daan way def la ngand moo xamante bi leer na ma ni bu ma defoon nag yow élection ci sa biir kii boo defu ndaak ma gañe la bu ñu ñëwee journalistes yooyu doo nga ñooy voté biir fan. des médias bu ñu génnoon ñu ne kii dem wut mbañ gàcce nga mën nga ko faa gañe bugaan ak wóor social na yàlla mën nga bugaan ko di def fàggal. social biir des médias feek ñi ngi wax ci kaw feek ñi ngi wax ci kaw feek ñi ngi wax ci kaw dañuy wax pour tàgg la bugaan jay la Assane Seck rek yëkkati la laa gis mu génn nii teg la foo xamante ni fii yegg mais gis nga bés bu mbir mi nekkee ci suuf la ñuy wax ci suuf ak li nekkee ci kaw gëmuñu ko non bugaan di def c'est social que man dama jàpp ni alaaji bugaan di def social waxuma la def social soo foofu ci mbir kër mi du ay kër question def social kenn rek laa gis mu mbir mi du ay génn di def ko jàpp social. gis naa gars yi titré ko Assane Seck nee na bi mu duggee ci kaso bi bugaan woowu ko seet si wu kooku rek laa gis mu génn di ko xarab mais à part kooku Sen TV ñëpp nee nañ bugaan di leen defal ah non xam nga dama la bëgg a xamal lenn gis nga sooy moytul ma ñi lay jay ak di la tagg foo jëm ñoo la fa yóbbu ñoo lay dugal ci kàmb jay Sénégal dañoo bëgg ñu leen di jay te ki lay jay du la wax dëgg comprendre nga. waaw Bougane bu fekkonte ne bi wax nañ ko dëgg. doon na doxalee neneen ci wàllu politique. man de wax dëgg fa yàlla am na ñoo xamante ni peut-être da ngay wax sax dañuy wax ne bon da nga contre bu amul lenn lu ma koy contre sénégalais la boo xamante ni bi jël na alalam investir ko ci biir réew mi jël na ay nit di leen liggéeyloo yaa ngi dégg def na mbir. mais lii nga xamante ni bii mooy politique bii mu dugg nii mu koy defee baaxut. waaw il faut nag parrainage ay nit ñi wax ko mu dégg ko mu xam ne nii muy doxalee baaxut. am nee na bu fekkoon ñaar ñuy xeex Macky kenn di xeex day wutu yet. waaw gàddu ko loolu Macky rek ba pare loolu rek moom ko lu ngeen jotee bi muy wax loolu moom yëg na ni parce que loolu rek jëkkut a jaadu xam nga loolu. non da ngay wax ne àndul ak moom. non ban ànduma ak moom. yow nga fekk ñaar ñuy xeex nga jël waaw ay yet ñaar gàddu ñuy kële. xeex ñaar ñuy ñu xeex ba pare ni ko ne boo loolu juwaat ngeen xam nga jotee. loolu ci boppam mën naa kooku mën nañ koo tooj. léegi le fait que nga wane ni man li kii ànduma ak moom noonu nga koy montré du noonu nga koy montré ànduma ak nit ki dafa am neneen noo xamante ni bi noonu nga koy montré. d'accord yaa ngi dégg ana ñi ma àndal dem na ci ñoom fii la taxaw moom moo la wax loolu ci Macky. wax na ne kii laay àndal ana mu tax dem na fa. déedéet voilà léegi kon léegi lu tax nga bëgg a gëm yat wi nga xam ne bii yoru ko lii moom kii la bu mu yor te nee woon na kii lay àndal te àndut ak moom ba tey mi ngi wëndeelu. waaw yet bi de mooy. waaw léegi nga bëgg a gëm yat woowu di ko fi indi saa su ne bu ñu nee nii rek nga yenu yat wa. ah moo ko yanu tegal yat wi. ah non il faut tegal bu yat ko nag wi. ma doog ko teg non alaaji. tegal yat wi quand même. non en tout non cas il faut mu soppi kii. xam naa ñu buñ xam nga non billaay booy journaliste yi boo leen toppee dañ lay sànq de dañ lay jay rek dañ lay jay naan la wéy ngand nga te billaay bu ñu génnee ne ah saa il faut ñu def nii rek du dara dañ lay wax loo xamante ni dara lañ ci gëmul. d'accord gëmuñ ci dara duñ ko voté de. boo defu ndaag pare ne sax pare nootu la Hmm? nootu yet ah waaw yet pour la bu dee ku si dëkk Tëngéej mu xool Tëngéej ñaata waa la fa am. ah waaw kay mu wateel far force la. ah loolu mooy ànd yow solution fii yow dinañ ñëw naan ku woteelul diw ñu duma la loolu ku koy def bokkut hélas mi bu dee kon ni. daa yor bu nekkoon nag dafa yor carte dafa yor part. alaaji bu boo yoroon parti it mën nga maa bañ a bu voté yoroon mouvement yow te mii de sa carte xalaatu ma ko yow mii de sa carte moom booy ba nga xam ne xalaatu ma ko yow. alaaji bu yoroon mouvement dañ koy doon wër na yàlla yoroon man wax. ah déedéet loolu non sax non sori na. hélas sax sori na. waaw. sori na mooy la sori na dama ne waxuma la hélas waaye ku kii rek man ma wateel ko loolu kay du dara. yow mii. yow ay waay waay man de dégg nga du ku ma kii rek. man de du ma la wékk sama laaj du ma ko def de ay ca jërëjëf